góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wér góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote 77 929 21 07 929 21 07 waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lay doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax ci combat bi le 12 benn par benn léegi ma ñu commencé si grand combat bi du ma njëkkee si grand combat bi damay njëkkee si combat boo xamante ni ñëpp a ngi koy coow démb ñu def signature contrat bi doon lu neex ñi naan kenn ki dafa ragal kenn ki dafa blessé dugg na fii génn na fii waaye nag tey galaay day leer dañuy waxtaanee benn par benn pàcc diggante Talfa ki nga xamante ne moom mooy Pokola coow li bari na démb ñu defoon signature contrat ku si nekk daal di wax. nan nga gisee signature contrat balaa mooy li nga xamante ne moom mooy combat bi ak blessé yeeg ragal yi. waaw non ragal mënu faa ama ndax Talfa démb nee na ko mboor la Pokola nee na ko Pikine laa dëkk waaye nag na Talfa xam ni day bëri géwéli de. Pokola jàpp Talfa di ko xëkkatal Talfa ne tekk rek waa di wax benn kat. waaw xam nga tekk boo nee tekk dañ ne tekk woon la yoon. boo nee rambax dégg pàccax loolu bi ko fi si te waxee ñëpp ree lañ ko def. mais dama ne la combat la boo xamante ne man Pokola benn baat rek laa ko ciy fàttali chaque jour daane woon avant sama Talfa kër gu Kumba Balde dugg la yàlla na ko yàlla yombalal ñoom ñaar nag li ma la waxoon lay waxaat rek mooy combat ascenseur la ci ñoom ku daan bàyyi sa morom ci rampe escalier dugg ci ascenseur bi ne fiw ci kaw ku daanu des ci rampe yi jéem a yéeg dégg nga ma gàkku doo wa ngi ñëw ma ca Pereira wa ngi ñëw te loolu kuréel la seen biir ñu war a bëree Talfa Pokola combat la bu àdduna yëpp soxla Pokola bu mu jàpp ni dama war a fajal Pikine seen mer ci parcelle Pokola moo ñëw pour bëre seeg Talfa bu mu jàpp ni parcelle Pikine nooy neexam la déedéet na bokk ci limu parcelle ak Pikine te bañ koo def nooy neex ñëw pour bëre si daan su doon maay moom nag damay jeexal combat bi ci 5 minutes yi njëkk yi ndax Pokola am mbër bu am deuxième souffle la. boo xoolee combat am yëpp bu dellu si waatee ci deuxième bi day am benn force bu garaaw da lay jox Eumeu Sène balaa mën a sonn jëli coup mbaa nga génnee deretam kon Talfa combat bu rapide laa koy sant man xaw ma nag lu ko ay mbokkam di dee Pokola combat bu diire ndax mu mën a natt gémmeur bi ndax nee na ko maa la gën a yàqu waaye combat la boo xamante ne buñ daan wax combat jànq gu ànd ak ay soccet la bii xam nga soccet. waaw xam naa so kon baax na suñuy wax mën naa yegg. fu nekk lay jàll. d'accord soo ko léegi borom jabar laa nag gën kilifa laa léegi xam naa lépp léegi kenn du ma tàggee naan ma xam nga lii noppil wala ñu mag ñi di wax daa ngi naan génnal. waaw nga dëkkul regaraat loolu lay jariñ. waaw. Sëriñ Maam Jaara ci côté bi moom soxnaam su masaana aaye ndongo dañuy rakkaaju di dañ garab yi ak a dóoru waaye kenn du ca gaaju mooy borom poroxaan nañ ko duppee waaye kenn du njooro. kenn du njooro. Jóob jubba bon galaay ñu ñëwaat si li nga xamante mooy Pokola Talfa tey jii Pokola nu muy mayee kanam gi noonu est-ce que tey jii gis que bu ko defee Talfa du ko dóor mu wàcc. bu force de frappe amee ci loxoy Talfa bu dóoree mun naa def buntu waaye barki dem premier ministre wax na ko nee na dóor ci làmb ut buntu la boo gisee buntu ibbil ta dem. waaw bu fekkee force de frappe ba ma nga fa bu dóoree Pokola bu Pokola di indiwaat yaram bi du indiwaat kanam gi da koy nëbb waaye na moytu Pokola yooru ñu jàppante Pokola te liwul bëri de. encaissé si bëri lu muy def si. man ne encaissé bu bari la ma saafi waxoon ca Thiès laa lay wax. korosé menton mooy dindi téere bopp pharmacie du jaay tul ay ku xajul ci menton bu fa ñaaree nga riir el moo
bu yëkkati 100 kilos de moom. waaye déggoo li ma la wax yow 100 kilos nga wax loxo bu ñu raxasee tookee takkali ko mankaani ak lampataake mu def 6 mois wala 4 mois di yëkkati ay biceps yi 80 kilos 100 kilos ba rax ci doole bés boobu ñu raxasee ko tookee takkal ko mankaani matt ko lampataake ne fa mu yéene la koo dóor kooku bu dalee ci bëñ baa ci bët boo xëyee réeroo yaa ko tooñ sa bopp de da koy moytu mbër mi la gën a tàppet ku tey xool moo la dàq dóor ndax danaan bu ma fayoo kii jóge fi te bu ma dóoree ma dee waaw Talfa bu amee force de frappe bu dóoree mun naa tuuse waaye bu tuusee bu mu xaar kaaw waaw wëlbét gaa nga jël dóor mu daanu dañ koy for ci làmb Pokola timit na bàyyi di maye kanam gi ndax mbër la bu war a ñëw ci kanam avenir ay coups yu bari mun na la déstabiliser ci kanam ndax bopp li ci nekk bariwut te dafa diis te moo yor jëmmi doomu aadama si di sew dañ cee ne moytuy coup ci mbër sant naa ko ndax ki dank kurpañ jëmale ko sa gémmiñ daa bëgg nga jàll ki dank kurpañ jëmale ko sa bët daa bëgg nga gumba bu la dalee baaxul rawatina coup bu ànd ak mankaan yi waaye nañ bàyyi xel ni Talfa bërekat la Pokola bërekat la waaye Talfa ci 5 minutes laa koy digal Pokola mu diire. bu dee côté rapidité bëre Talfa lañ koy jox parce que moo gën a gaaw bëre diggante ak ki nga xamante ne moom mooy Pokola tey jii nii yaakaar nga combat bi jeexee si bëre wala si xeex. waaw mun naa jeexee ci bëre parce que Pokola combat mi ma gis ñu gañe ko ci xeex yëpp ci bëre la jeexalee kon na Talfa sóor loolu donte da koy gañe ci xeex bu ñu jël favori bépp jàpp ko moom mu ne moom la Pokola donte bëreem jeex na waaye day dajale te nekkul mbër mu ñu yomb pakate ndax bindam ni mu mel a tax el moom Pokola bokk na ci mbëri gën a naqaree jàpp ndax bu ngemboo day mel ni nu ma ko mën a waxee saaku 100 kilos buñ sol 75 buñ sol 180 kilos day fuuj waaw danaan fuuc rek lu ne fuuc nag mag ñi xam nañ ko jàpp ko du yomb kon na Talfa sóoraale loolu taxam mu ngi bëre combat ñoom ñaar ñëpp nag capital waaw waaye combat la bu leen di jariñ ci ñoom ñaar seen carrière ku ko ci gagné waaw dina lu yóbbu fu sore waaw. démb gis nañ Gris Bordeaux Zarko mel ni Gris Bordeaux dafa toog te jàpp ko ne mel ni Zarko dafa mel lu maanaam lu ñeme waaw Gris Bordeaux ñeme ko lool combat boobu. waaw mbaamu communion bi laa koy wax njaago bu rax tukulóor bi day bëre koo xamante ne ni lu ko waay bañ nangul ko mën xeexam ak bëreem elmo Gris Bordeaux mun na bëre trop ndax la de guerre 1 moo dàq ras ci mbëri te Gris da koo dóor daw riñaan ko paqueté sànni Tyson 2 Tyson senior yàlla na ko yàlla yërëm Gris noonu la ko def Bombardier Gris da ko offensé dóor dugg ci gardam Baboy miñ ne moo dàq jël tànk bëri naa Gris daan ko sax te dugg na lu tolloog 8 fois ci benn instant ci ay tànkam te Gris da koy sulli dóor ko gauche droite na Zarko fonk loolu te gis naa démb Gris dëggal boppam def inde yu gaaw Zarko sëgg na ko dóoral fii bopp bi gis na lu ne te deet ku ya nga daan gis ak yu kii bokkul li ma wax sànq rek lu waay gàtt xel nangul ñombar mën a dawam ak gàtt génnam ak buddi noppam Gris Bordeaux telewul bëre donte 10 ans yi mu toog daanul mbër waaye nag nañ xool ci ginnaaw telewul bëre Zarko it tey màmm di ñëw di riir te boo ko dóoree day bëgg a fayu combat bi su doon may moom du dóorante lay wut wala bëgg a ñëg daan pour yokk sa bopp la ndax Zarko bu daanee Gris Bordeaux sañ naa taxaw ne Sa Thiès erreur la woon Siteu ñëw leen bi ngeen duggee ci garant yi neexul taman dugg naa fa mu neex est-ce que dégg nga ma Siteu ñaari combat la am ci garant yi examen bu baax yi des yëpp da ko échec ndax bi mu daanee Zos ñëw ci Papa Sow da ko daan waaye Modou Lo la daggee dañ koo të Sa Thiès bërki démb Eumeu Sène da koo daan kon su Zarko amee Gris Bordeaux génn ci rek sañ naa wax ni booy kaay leen ma may leen sax ndax da ngeen tële ci garant yi te maa fa jàll kon examen la boo xamante ne ci Zarko da koy ibil combat am ak Balla Gaye ibil ko combat am ak Lac de Guiers ibil ko combat am ak Eumeu Sène su ko Bombardier mayee sens mu jël kon Zarko mu ngi ci dynamique boo xamante ne ni ci xale yi bu ci génnee moo leen di ëpp sens ndax Sa Thiès ñàkk na ci Eumeu Sène Siteu ñàkk na ci Modou Lo ak Lac de Guiers waaye moom bu ci génnee day wax Ama ak Boy Niang yëpp maa leen mun ndax maa daan Gris Bordeaux mi leen të donte Ama daan na Gris Bordeaux roganti kon Zarko foofu lay taxawee te ay làmb yu neex la yoo xamante ne nag Gris Bordeaux na ko Medina ak Fass yërëm donte pression bi mun naa bari bi mooy sa dernière chance nag sa waay bu ñu la ko waxee ca Mahaza la ñu gëj a kontaan ak Tyson li làmbaloog naan mayel waa Fass benn tànni béer wala Medina Gris may leen fuural nag affaire yi ñu teg paat bi muy fuur. da ngay sànni Gris quoi mais moom Gris. man Fass laa juddoo Fass laa màggee faga un yi sama baay kon kenn mënu maa génnee Fass ak Gueule Tapée Medina sax. mais Gris dem dafa ne moom amatul lenn lu ko supporter deseel moom moo deseel supporter. mais te muy dëgg
may nañ ko fi bii mooy sa dernière chance mu ñëw mu ñàkk gars yi gungeeti ko mu amati combat ak Ama Baldé ne man nante may supporté Abbas Ndaw laa juddoo ñu ngénte ma cëriñ bii nag déggaguma ko mu wax loolu kon nag nante yi Gris moo leen dese ndax jox nañ ko billet bu ne te wecceegu leen ndax Zarko day nangu mu joxe ko weccit wala boog da koy delloowaat ca bor ba ak nante nu mu demee noonu loolu combat la boo xamante ne ni daal Gris Bordeaux àddunaa ko ciy xaar Ndakaaroon ko ciy xaar Fassam ko ciy xaar ndax depuis mu nekk roi de Tigre de Fass ba léegi moo ko waa Fass seen demin neexewul noonu kon na ko Gris présenté te gis naa Zarko def bataille psychologique bu neex fan yii wax na Moussa Gningue démb nee na ko waa Fass nee na ñu nga bàyyi daw entraînement mais daw entraînement ak ñëw entraînement moom defe naa ni tey la lundi fii ak dimanche boo fi dawee entraînement boo fi entraîné mënatoo am li nga bëggoon actionné rek waaw. nga gis ni Zarko ak nga xamante ne moom mooy Gris Bordeaux tey jii est-ce que Gris du indi focaliser ci xeex bi da mel ni Zarko yaakaaroo ni dina day daw xeex bi tuuti. waaw mais bu ko dawee Gris Bordeaux mu ngi bëre ba Gris yor na bëre de Elmo wax naa la ko sànq de kon Gris nekkatul mbër mu ñu naan focaliser wul ci xeex pour escanter Zarko déedéet Gris xam na ni ku bu ko mbal Zarko mu ngi ci yaramam te Zarko bu duggee ci yaram mun na ko déstabiliser ndax boo xoolee ci jëmm lool Gris Bordeaux moo ëpp Zarko mais tey Zarko bu duggee ci biir yaramam mun na réer ci biir boppam ba balaa Gris di ko daj mu jubbanti ko daan ko kon Gris Bordeaux lu mu xeex day xaar te nee naa la Balla Beye mooy mbër mi dàq songu te songu na Gris Bordeaux 7 fois yu tegloo nañ tegaat combat bi léegi parce que daa Senghor mais Gris da koy sulli dóor ko inde yu gaaw ba bi ñuy daanante ba bi ko Balla Beye daanante wuñ ci ku nekk li nga mën baa booy kenn xamee wu ko woon mbot waaye ko rek daa mbot Gris Bordeaux kon nag Zarko même bu focaliser xeex bi it na bàyyi xel ni Gris Bordeaux dina xeex dina bëre Zarko daal li ma koy wax mooy na moytu ko Gris te bëre bu gaaw ndax moo gën a féetee ndaw kon jàpp naa ni yaramam moo war a gën a mobile bu Gris Bordeaux ndax Elmo li say as di gën di dem say vivacité di wàññeeku waaw. damaa laaj ci benn kii mu ne ma bu Zarko bëggee daan Gris Bordeaux curux cerax moo koy daan. wax na dëgg. day mel ni Moustapha Gueye numéro 2. bu naan bërët nga ne mu ngi noonu xam nga dañ naan jinax su benn génnee lay am tur mais bu beneen génne te dañ naan beneen a ngee day mel ni jinax bu yore yi kàmb rek indi su doon may Zarko dama indi fukki Zarko ci biir géew bi. xam nga tax fukki Zarko mooy su ma nee Gris yaa ba mu ne maa ngi fii ma daw uti ji fële su ma nee Gris fii ba mu ne maa ngi nii ma daaj ji fële kon loolu la war def loolu la kooku wax mooy dëgg nag Zarko sàcc bëre Moustapha Gueye numéro 2 wala Baboy. parce que nee na bu Zarko jéemee xeex Gris Bordeaux mën na ko dominer waaye bu ko jéemee jàppanteeg moom Gris dafa diis dafa kii doom mën na ko bañ a kii. pardon waaw bu koy jàppi. bu Gris yëngatuwul trop bu ko Zarko jàpp parce que buñ jàppantee taxaw mën naa arranger Gris kon da koy déstabiliser daw kërëb su doon maay moom su ma abbee Moustapha Gueye numéro 2 ci rux car xam damay abbi ama neex expiré am 1 2 3 sa kaw Gris fi yëpp mu ngi déplacé wu Zarko mun na am dara bu ko songee waaye fii Gris ngi ne jëmm di gauche droite ku bu ko ci dal Zarko mun na am lu ko naqari te combat examen la pour mu taxaw rectifier ci ñii ma la wax nii Ama Baldé dootu ko bañ Boy Niang Sa Thiès mi ko daanoon Siteu mi ko daanoon kenn dootu ko romb ndax dugg na cour des grands waaw Lac de Guiers dootu ko bañ kon Zarko combat bi bu ci Gris defee fulla benn na def fulla ñaar bu ci Gris defee ñaar na def ñett waaye Gris Bordeaux it dafay fay bor boo xamante ne ni mooy ni nga ko waxee gars yi weccit bi la ñuy xaar. bu tëjee si Fils de Balla ak Diène Kaïré. waaw Fils de Balla Diène Kaïré ba tey ci Zarko kii laa lay wax rek de Fils de Balla na bàyyi xel combat bi mu mujjee gis mook Lac Rose 10 da koo téye te Diène Kaïré daa am vivacité te ragalul xeex te ñeme na ko kon Fils de Balla na xeex dëggal boppam gaaw la mu indiloon général Malika Diène Kaïré na ñëw bëre si la mu defoon ak Modou Anta gaaw am vivacité Fils de Balla na indi la mu indiloon général Malika balaa arbitre di comprendre nee na ko tàcc daw fële 1 2 3 damye uti ji daam. mais gisoon ni Fils de Balla dafa diis tuuti. waaw léegi li ma la wax nee naa la moog Lac Rose combat mujj bi dafa diis te Diène Kaïré dafa am vivacité moo tax ma ne la na na Fils de Balla andil Diène Kaïré la mu indiloon général Malika tàcc fat fii ak fii nga ne ko damyee 12 pions laay uti lamb benn jël la 4 appuis sax ci la bokk du entraînement mais kee dafa am vivacité moom it am na nu muy jël see bébé Diène Kaïré Diène ko gën a mobile Diène ko gën a tuuti ci jëmm kon Diène su ko bënnee ba Fils de Balla lu mu defee mën naa jëm suuf te ponkal mu sa yaram bàyyeeku jëm ci suuf xale bu sawar ne ci sa ginnaaw mbaa sa wet pour mu ba wax la nga jëm fu ko naqari fu ko neex dalay yomb da koy yomb ponkal li ma wax léegi rek du dàqati day direeku ba téye wane boppam waaw papa bari la xaw ma moom Moustapha Gueye numéro 2 waaw l'Espagnol Tarabixa nag neexut a humilier
papa baari na teg lépp ci suuf di ko natt tey moytu kuwam te bañ mu yëngu jëm ci kawam sàmm ay tànkam. sàmm boppam moo gën a naqaree bëreel fii. Tapha Gueye numéro 2 ñëpp dañuy jàpp ni sama goro feeñalu ma de ñëpp dañuy jàpp ni jël tànk la mën mais gisa buy jël sa tànk ngay doon bu la fàqee da ngay dëpp. papa baari nay raam bëre ak moom ay Tapha Gueye numéro 2 ngay bëreel jeexal na bu ko indee ñàkk de na laaj ay moromam. non dama ne la dalay daan ba ñibbi nga koy door a yëg ku weddi laaj ko fëgg la ba tey nenam baa nga caaree mu teg Assane Diouf la woon bi Tapha Gueye numéro 2 ne fëgg la xàcc loxo ba pour toj nen bi mu koy dóor fekk nenam ba nga ci dënnam Tapha Gueye numéro 2 jël na tànk ba mbëkk ko bu yàgg. armée Tapha Gueye numéro 2 dama toog kaw la di ko seetaan barke alxuraan maa ngi ñama toogal ci présentation bi ma leen kii Tapha Gueye numéro 2 daan na ko gars yi mi ne ma daw da ngaa dof xoola booy bi ni mu toll mën na ko billaahi tànk bi la naan coppet dëj ko ndax booy bi xamul ki muy bëreel baar bi ne far 2 xàcc noonu muy def armée siggi bi mu ko naan copp di teg benn la korog boo laajee Laurent dañ ko ne sa tànk yi la jëm mu sóoraale tànk yi ba bi mu koy def 4 appuis yëgu ko champion d'Afrique la papa daan Tapha Gueye numéro 2 mun na laa dongali loo donte mu daan la mun naa bañ a indil pertement waaye respecteel ki ngay bëreel bari doole daanu ko de bari xadar daanu ko de calcul mu rëy te ànd ak mag ñu lay dee te nga déggal leen moo koy daan ay gone koy tëkk waaye ay mag yu baree koy daan ay gone koy tëkku waaye mag yu baree koy daan l'espagnol Torrevieja champion d'Afrique la ku weddi mën bëreem laaj ko Yaxya Jóob Yékini mbaa nga laaj ko Eumeu Sène waaw Tapha Gueye numéro 2 rek lañ fi dóor ci mbër maasu waaram damm mu daan mbër ma famille Ngiraan yee nekk ko defoon Cheikh Ngiraan Khalifa Ngiraan Cheikh Ngiraan ak ko defoon dóor ko maasuwaar ba damm Tapha Gueye wéeri ci kawam ba muy bàyyi mu tuur ko sétéwoo la mujjee kon loolu kenn defu ko ci làmb papa bul sàgganee loolu waaw làmb la tëjal waaw Tapha mbër Siteu bu Ngor combat ban la ku daan jóge ci ban bi kuñ daan nga des ci ban bi xam ni noonu la demee nag parce que ñoom ñaar ñëpp ci defet lañ jógee làmb may leen sens tàccuwaat leen Tapha am na lu mu tàmbaloon waa Parcelles Siteu am na lu mu tàmbaloon waa Ngor que le meilleur gagne waaye nag Siteu bu Ngor bañ a bëre moom na mu bëree woo nag Diop 2 na Tapha bëri nay kaaw Tapha it na bañ a sàggan ba fi ko Mor Kankang tolloon xale bi toll ko fi ndax saa yu ma ko déggee mu ngi ko naan làmb ñu boole coowanu boole mais du làmb waaye bis bi nag làmb leen boole bul ko xeeb ndax ki daw ba dab la ñu ne ko gestul mu teg loxoom ci sa mbagg kooku ragalu la wala bàyyi na la xel ba yegg ci yow te ki la bàyyi xel rek a naqaree mooy taw ndax mun na lay suivre te doo ko suivre te Ngor jamono jii nii booloo nañu waaw kon bu jubee it suñu borom la rek bu dëngee suñu jëm yi xeebu yi lañu di bëggee képp kuy bëggee Galaye Talibé Bamba rek di wax ni ñu ngi leen di sant bu baax a baax di santaat yàlla bu wér di gërëm samay ñaari waajur di ñaanal sama pap fa mu nekk yàlla suñu borom may ko tawféexu fa mu nekk defal ko àjjana firdawsi ak bépp mboolem jullit di ko ñaanal suma yaay Fall Ndeena mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ak dëkkandoo mee ca Malika Pa Ndiaye mère Ndiaye ñoom miis cité Sonatel bi yëpp ginnaaw tribune 75 bi maa ngi leen di siyaar ndax dëkkin bu rafet bañ dëkk ak sama yaay noonu laay béggee timit Pam Mama Fall suma grand di nuyu timit aussi Matar Ndiaye président ASC Manko bu 24 di nuyu Pape Jaxate suma transitaire bi di wax ni Elmo loolu naa ko fa yemale sax ndax am naa góor gi ci mbedd mu yaami nee na ma léegi mu jot pour nga wax ak gars yi mais nag yàlla baax na madame Mbaye maa ngi koy nuyu di wax ni yàlla na jàmm xew ci réew mi la ma Abdou Aziz daan wax rek lay ñaan boo newee cib gaal bëgg gaal ga mucc da ngay muccule waaye soo bëggul gaal ga mucc su muccul doo am jàmm kon Sénégal ca kanam te ñu bàyyi xel Ousmane Sonko focus ci moom xam ni yéeneem ci Sénégal ëpp na li ñuy xalaat dëgg la kilifa war nay bàyyi xel njabootam waaye njaboot gi nañuy respecté kilifa gi comme ni ko Ousmane di waxee li Sénégalais yi bëgg te bëgg Sénégal jëm kanam ca la jëm ak ñoom dégg naa it benn TikTok benn waaye daan ne étranger yi ñu ngi ci kaw di jëndal seen rakk yi moto fii muy validé d'accord naa publicité wu ma waaye am na fuy jaay moto fii ci Sénégal boo demee jox ko pour mu jaay la TVS 800000 sa photocopie 40 la lay laaj miiteel la ko defal la ko assurance nga dem jënd TVS ci Galaye Talibé Bam mu jaay la ko 750000 jox la këyit duwaan nga war a miite ji coono la kaay leen ñu jub rek laay gis ñu koy woote Sénégal ñu naan noonu nañ sekk c'est-à-dire dem leen miite ji moto yi parce que dañ koy maye ngeen jënd ji ay plaque te uti ji permis dañoo bëgg réew mi jubal jubbanti ngeen wax na leen bàyyi loolu xel moomu ñun am na ay frères yi nekk à l'étranger di liggéey foofu ak nu ñu fa mënti dundee ay étranger lañ fa kon nan xajoo étranger te xam ne àdduna fépp foo dem am na étranger na Sénégalais yi am fulla dem miite ji seen moto yi te uti ji permis légal message boobu pour ñun ñëpp la nag di wax ni
mu ngi noonu yaatu na yàlla na kàddu yu jub waaw di wax ni nag góor kàttan gi mu ngi ci Actubuzz woote leen ci te am na paquet bu ndaw ak bu mag ak bu demi waaye nee nañu bu ndaw ba wóop mooy musiba ga moo jaaxal gaay doo nitu dara